وعليكم السلام نين ديب باي سي جام الحمد لله باخي نين كو واخي نغام وور نين هم ما شاء الله يالنا يالا يوك باخي نين دو جام اوكي ديف ديف نني مو وور دي تاي موم نقادي و نداخ ناجي بري ووت وعليكم السلام نين دي بنت باي سي جام يلاغي ييك ليغي الحمد لله ما خون nga kon واو الحمد لله يالنا يالا نانغو امين كول نتي جام اوكي جاك جاك wayo wa na yow loy melni ku nan lu bon mané loy melni ku nan lu bon suba sank ya ci jam ba xey nga wor ma xey na wor wa wa dir fo na man suma bot bi lu moy gis du jam dootul jam fu neni man di ki du hot du hotut ki yow nga na joro ci sober bi cheikh ma gis sober bi di ko wax kon ban wer lañuy wora yalla ne bu ngeen gisee wer bi hor len senegal ak malek togo fu nek gis ko nigeria ak liberia india gis nañ ko wa ba ngay deg india gis nañ ko kay china wa legi lu xew ci china la gis mané lu xew ci china gisuñ ko man xana aduna bi gis nañ ko china gisuñ ko bu ma rawone wer bi taxawagul ñepp su nekk dafa taxaw dik aduna bi bako waga gis because aduna bi bako lew china ngay xaar wa kon nga xaar ba china ba nga dem china nga sogan deki anrer way suma keur gi fek demo china do an do deki do rem comme nga ne china ngay andal te fi nga dan lekke fi nga dan nané fi nga juddo magge fi sambe bak xaral ba china ñew joxal lek wax ban mo teggu fan sa waxu bay mo teggu fan inna lasina amanu ah ko ba ko ba ko ba ki man lu may def